اعتزل ذكر الأغاني والغزل وقل الفصل وجانب من هزل ودع الذكر لأيام الصبا فلأيام الصبا نجم أفل إن أحلى عيشة قضيتها ذهب. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وآله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokk yi del si waat nañu ci sunu émission bi ñuy tuddee al anisu fi ayaami ramadan, sunu gunge wala ki ñuy gunge wala ki ñuy wettali ci biir fani weeru koor wi. ñu ngi ànd ak téere bu am solo boobu di al adabul mufrad, jaare ko ci liggéey bu am solo bi nga xamante ni sunu xarit di docteur Ali moo ko ci def, muy teesu magistère, muy téere bu am solo, muy madamin at tarbiya al ijtimaiya fi sunna an-nabawiyya. ñu ngi woon ci tomb naka lay fese ku rafetal jëme ci ñaari wayjur. ku rafetal jëme ci ñaari wayjur waxoon nañ ni bokk na ca nami fese mooy mu leen di jéggalul yàlla, waaye bokk na ca nami fese tamit as-sadaqatu alayhima ba'da mawtihima, mooy nga leen di saraxeel, nga leen di saraxeel ginnaaw buñ fi jógee. jël nañ ci Ibnu Abbas radiyallahu anhu mu ni dafa am jënn waay yu musa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko inna ummi tuwuffiyat walam tuusi, sama waay jur dey dafa faatu te dénkaanewul dara luñ ko war a defal ginnaawam. qaala afa yanfa'uha an atasaddaqa anha aw in atasaddaqa anha qaala naam. mu ni ko waaw, ndax dina ko jariñ dara su ma ko saraxalee? mu ni waaw kay, dina ko jariñ dara. kon bokk na ci li nit ki di jooyee ak di ko réccoo waajuram wu fi jóge na ko fexee jariñ, ndax bakken moom dafa am ab dat boo xam ne bu fa àggee dafay jeex. dund gi yëpp foofu la yem, dund gi yëpp dafa am fu muy yem. kon waajur bu faatoo naa am ku nekk boo sañoon di nga dund ak say waajur ba mu xubbi daas ba mënatul dara, waaye bu yàlla dogalee ne mu jël ko ci jamono joo xam ne soxla woon nga ko, xamal ni nag sa waajur am na lu mu soxla ci yow. bokk na ci loolu mooy nga koy saraxeel. li ëpp solo nag, wala bokk na ci li am ëpp solo mooy nga gasal ko ab teen wala nga saraxeel ko ndox. teen boo xam ne da nga koy gas mu nekk gas bu baax boo xam ne dina mën a dund ay at yu baree bari. def ko ci barab boo xam ne ay nit soxla nañ ko, def ko ci ab barab boo xamante ne lieu la boo xam ne lieu public la. mbooloo ma nu mu gën a baree gën a baax, nga jël maanaam li nga xam ne moo di yool ba yéene ko sa waajur woowee. soo ko defee kooko mel na ni yóbbu nga ko Makka wala defal nga ko loo ko bëggoon a defal, ndax jëriñoo ko lu ëpp loolu. bokk jullit yi, bokk na ci rafetal googu wala mandarga yi wane ni nit ki rafetal na jëme ci ñaari waajuram mooy muy jokk ay mbokkam ak xaritam. maanaam jokk ay mbokkam ak xaritam. képp koo xam ne sa xaritu yaay la woon, képp koo xam ne sa xaritu baay la woon, saa yi soo xamante ni sa baay jóge na fi wala sa yaay jóge fi rek, maanaam kóllëre googu bu ko dagg mukk, na nga ko dundalaat. ndax loola day symboliser ni la sa yaay bëggoon wala la sa baay bëggoon wala ka sa baay bëggoon wala ka sa yaay bëggoon, bëggeel googu ba léegi mu ngi des ci sa xel. bis Abdullah ibnu Umar dafa romb ab arabi, nitu kaw. mu ni arabi bi ni ko waaw, yow doo doomi diw? mu ni ko aha kay. mu ne ko yow de sa baay sama xarit la woon, Umar ibnu Xattaab. waaw, Abdullah ibnu Umar day dox di tukki war mbaam. bi mu néewee ba ci yoon wi, ba ci diggu yoon wi, mu dajeek ab kaw mu nuyoon teeg moom mu ne ko waa yow doo doomi Umar ibnu Xattaab? mu ne ko aha kay. mu ne ko ay kay, sa baay de sama xarit la woon. Abdullah ibnu Umar dafa wàcc mbaam mi mu waroon jox ko. jël kaala gi nga xamante ne moom la yoroon moom Abdullah ibn Umar daal di koy kaala góor googu nga xam ni ca kaw ga la jóge. ñu ànd ak moom nag yéemu ci moom ni ko waaw góor gi nga xam ne moom nitu kaw la, boo jëloon 2 téeméer rek jox ko wala lu toll noonu moom dana ko doy. mu ne déedéet. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ihfaz wudda abik laa taqta'hu fa yutfi'u Allahu nuurak. mu ni yonent bi nee na na nga sàmm sa xarit yu way jur, bu ko dagg mukk. soo ko defee yàlla dana fay sag leer, yàlla fay sag leer. kon bokk na ci rafetal jëmi sa ñaari waajur
mooy alxifaadu ala wuddihima mooy nga sàmmonteeg li nga xamante ne moom moo di seeni xarit yi nga xam ni xaritoo woon nañu ak moom di jokk mbokk googe di rafetal di jëme ci ñoom loola dana ko bégloo moo xam say xaritu yaay lañ wala say xaritu baay lañ loolee dana tax maanaam yàlla fay la ci yow waaye dana dundalaat sa digganteeg sa waajur ki gën a jëfe loolu mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu yëmul rek ci yaay moo xam sa yaay la sa baay say maam sa sëriñ bi la jàngal sa soxna sa jëkkër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba musaana soppi cin wala mu rey ab gàtt ci kër gi bokk na ci lam daan wax mooy jël leen ngeen jox ci xariti Xadija yi jël leen ngeen jox ci xariti Xadija yi loolu sax dem na ba indi firange ci sunu yaay Aïcha radiyallahu anha ndax yonent bi lu mu daan bari lu mu daan tudd Xadija di kóllëre parce que wolof dafay wax ni kóllëre ginnaaw lay féete kóllëre ginnaaw lay féete kon nag rawatina ki nga xam ne mooy sa waajur moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na inna abarra al birri an yasila rajulu ahla wuddi abihi nee na bokk na ci li gën a rafet ci lu nit di rafetal jëme ci ñaari waajuram mooy mu fonk xariti waajuram mu fonk xariti waajuram maanaam xariti waajuram moo xam nag lu leen boole woon waaye ngay dundal xaritoo googu bi maanaam bu say waajur yëg ni wala say xariti waajur yëg ni sa waajur kat jóge na fi rek dootoo leen seet si dootoo leen nemmiku si dootoo fa ñëw dootoo leen xool loola day nekk loo xamante ni lu maanaam benn du lu rafet parce que dog kóllëre la waaye du lu rafet sa diggante ak sa waajur même bu dee sax ñooña xëy na tolloo ak ñoom ay at ndax sa waajur lañ tollooloon ay at waaye fa sa jëflante mën a àgg ak ñoom rek na fa àgg rawatina jox leen wegeelu gu toll ni gi nga joxoon sa ñaari waajur ndax léegi problème bi ñu am rek mooy problème mu ñàkk ab yar ginnaaw nit ki léeg-léeg sax mu dënge waajur bi ko jur kon waajur ba ko jurul min baabi awla waaye sa ñaari waajur yooyu nga xam ne xaritoo woon nañ amoon nañ ay wëlle rek ñeneen saa yi suñ la yëgee saa leen gisee melal ni sa waajur wa nga gis ci jox leen cër ci jox leen wàccuwaay bu dee loo am di dimbali it nga dimbali leen te sa borom subhaanahu wa taala tax waaye ak bàyyi xel li nga xamante ne moo di sa waajur woowee nga xam ni moo leen tegoon parce que ku sa waajur fonk ko day wane ni fonk nga sa waajur woowee moo tax xadis bi maanaam mi mu làmbool mooy ay mbir yu am solo ci rafetal jëme ci ñaari waajur yu rëy te mooy mabarratu rajuli ahibaa i abihi ndax maanaam cofeelu waajur dooma koy soxat cofeelu waajur dooma koy suuxat moo tax ñu ni saa yi su fi nit jógee bàyyi fi doom rek bi maanaa dafa mel ni jógewu fi moo tax mu ne ida gaaba al abu aw maata yaxfadu ibnuhu ahla waddihi su waajur wi même bu faatuwul sax waaye nekkatu fi rek bàyyi na laa kër gi rek tukki na lépp lu mu doon doxal la nga caa war a góorgóorlu rawatin nag bu fa jógee wa yuxsinu ilayhim wa min tamaami l ihsaani ila al ab maanaam loolu dafa bokk ci mottali rafetal jëme ci sa ñaari waajur mu ne innama kaana hada abarru al bar li annahu ida xafida gaybatahu fa huwa bi xifdi xudurihi awla wa axra lan moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni li gën a rafet ci rafetal mooy nit ki rafetal xarit maanaam jokk mbokk ak wëllëre waajuram ginnaaw bi ñu fi jógee lu tax parce que kii jokk mbokk di jokk kóllëre koo xam ne nekkatu fi ndax bu dee sa baay ngi fi mën na laa yedd waaye yow ndax seeti nga sa baay diw waaw sa baay diw moom gëj nga ko gisa bu loolaa xëy na wax jooju mu lay wax tax na nga di ko def waaye bu fekkente ni gisatoo ko nag loolu day wane ni kon maanaam weg gi nga weg sa waajur du ci dundam rek nga ko weg waaye weg nga ko ci bi muy dund weg nga ko ci it bi mu faatoo ba tax xaafis al iraqi dafa wax ni jaalahu abarra al bir aw min abarrihi li anna al wafaa bi xuquqi al walidayni wal ashaabi baada mawtihim ablahu neen li tax yonent bi teg ko ca kaw wala mu bokk ca yi gën a kawe ci rafetal jëme ñaari waajur neen ndax nee na jooxe ak ñaari waajur
ak i àndandoo ginnaaw bu ñu faatoo moo gën a jot. ndax nit ku ñu xool di la xool mën naa am bëtam yooyu mu lay xool tax na mënoo lekk ak xam wala nga di ko def defin boo xamante ne bañ ko la ŋàññi la waaye nag soo leen gisatul nga di ko def loola day wane ne yow yàlla rek a tax ngay def. moo tax mu ne li anna al hayya yujaamalu wal mayyitu la yustaxya minhu wala yujaamalu illa bi xusni al ahdi. mu ne ndax kuy dund moom mën nañoo laamisoo ak moom waaye ku faatu moom amatoo looy laamisoo ak moom amatoo looy rus ci moom lu dul rek koo xamante ni ku dëggu la ci li nga xamante ni mooy maanaam ci li muy def. kon ala kulli xaal téere bi indi na lu baree bari ci maanaam rafetal jëme ci ñaari waajur waaye yaakaar naa liñ ci jot a dawal doy na sëkk ci képp koo xamante ni rek bëgg naa xam nan la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee jëme ci ñaari waajur waaye nan la lislaam tamit ràbbalee relation bi dox ci diggante doom ak ñaari waajur ngir mu mën a nag jubbanti ko bu fekkonte ni mu nga woon ca weneen yoon waaye mu gën a làbbali aw fasam bu fekkente ni mu ngi woon ca yoon wa sàkkoo ko li nga xam ne moo di fay sunu borom subhanahu wa taala waaye tamit fayee ko li nga xamante ni moo di bor loola doon sabab ci mu mën a nag génn ëllëg mën a jariñ ñeneen wala mu génn ëllëg mën a rafetal ci ñeneen wala mu génn ëllëg mën a jokk ñeneen mu saf. waaye bu fekkee ne waajur yi la jur amuñ ci yow li la neex waajur yi la jur sa relation ak ñoom rafetul soo génnee bëgg a rafetal feneen wala ngay def leneen du neex maanaam du neex te du safe te it mën nga caa bañ a am fay sunu borom. kon mbokk yi foofu la dars bi yam tey hada wa sallallahu wa sallama ala rasulillah wa alihi wa sahbi ajmain wa rabbuna allahu taala a'lamu wa nisbatu al ilmi ilayhi aslam.